lim ndax su ma limee damay juum mais ñi nekk ci présidium bi ak ñi nga xamante ni nii ñoom lañu jàkkaarloo maa ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam di leen jox seen wàccuwaay di leen gërëm ak di leen sant aussi ci teew bi ci uysi bi tey nag lan moo fi dajale intercoalition jàmm ak njariñ sàmm sa kàddu takk wàllu ñoo ñëw tey wax ak waa Tivaouane présenter d'abord seen intercoalition ak pourquoi ñu am intercoalition parce que des fois bu ngeen gisee ni daawul ànd di ànd ngeen xam ne am na lu ko waral li ko waral mooy comme ni ko ñëpp waxee l'heure est grave man nag d'abord damay présenter wu parce que bëri nañu naan ma jigéen xamuñu ko dëgg la peut-être am na ñu ma xamul mais am na ñu ma xam man Tivaouane laa juddoo fi laa yeroo Kër Matar fi laa jàngee aussi fi laa defee sama formation fi laa nekkee comptable di liggéey ci maire bi te d'abord avant may liggéey ci maire bi am na yeneen service yu ma doon jaar bi ma jógee ci politique maa ngi ci dugg en 2012 ci ak Diop Sy mu CPG bu Diop Sy c'est pas la première fois nag may nekk di wax xam naa ni c'est la première fois may bëgg a uti député mais c'est pas la première fois may nekk ci instance de décision parce que nekk naa 2 fois conseillère municipale nekk naa conseillère départementale pourquoi intercoalition bi jóg intercoalition boo ngeen gisee ñi daawul ànd moo tax comme ni ma ko waxee sànq l'heure est grave gis nañ ni depuis que ñu changé régime bi ba léegi ñi nga xamante ni dañoo ñëwoon jaay ñu produit boo xamante ni nii ñëpp a ko soppoon parce que li ëpp ci Sénégalais yi soppoon nañu seen produit bi ci niñ koy ko waxee woon ba 54% de la population voté leen depuis boobaa léegi gis nañ ni produit boobu ñu jaayoon ci ay wax la yam mais jëf yi gisaguñu ko parce que ñoom dañu woon état de grâce amul may nañ leen état de grâce 6 mois à 7 mois yoo xamante ni population bi gis nañ ni ñoom jaaxle nañu métti na courant bi cher na dund bi cher na lépp di metti population bi yépp kenn ku nekk jaaxle kenn xamatul foo jëm ñu ni ah lii jëmul kër comme jëmul kër nag te xam nañ ni assemblée nationale moom moo mën a saytu action gouvernement ñu ni déet nañ leen takku taxaw bi loolu moo waral ñu boolu ñu ñëpp suñu doole ñu ni nañ leen dem uti majorité à l'Assemblée nationale ñu parce que pour ñu joyanti lii ñu gis muy dem parce que lii ñu gis muy dem jëmul kër bu ñu ko joyantiwul du baax te il faut ñu am ku naan leen déet defal nii bàyyi lii baaxul te ñun ay responsable lañu dama dégg ñuy wax ñu naan gouvernement bu amul majorité du liggéey déedéet gouvernement mën na bañ a am majorité mais mën na liggéey parce que na am assemblée bu responsable te gis ngeen ñi ngeen gis ci liste yi opposition bi amul kenn ku ci nekkul responsable xoolal ma ku mel ni Amadou Ba xoolal ma ku mel ni Barthélémy Dias ku mel ni Khalifa Sall ku mel ni waa PDS ñooñu di ay homme d'état ñooñu bu ñu nekkee assemblée mën nañu jàppale gouvernement bi nga xamante ni liggéey bi dafay jaar yoon mën nañu jàppale gouvernement bi nga xamante ni liggéey bi dafay tegu ci yoon nga xamante ni lépp ci njëriñu population Tivaouane Sénégal lay nekk bu ma ñëwee au niveau du département de Tivaouane damay wax ni Massata kenn dootu ko présenté wax dëgg yàlla nag lu waay bañ kii njombar nangul ko guddi noppam ku nekk gis na ba mu nekkee assemblée ni mu doon défendre Tivaouane ku nekk gis na ni mu doon défendre intérêt Tivaouane su may wax Tivaouane nag je parle du département waxuma rek Tivaouane commune parce que ñun ay représentants département lañu Massata ku nekk gis na nam fa taxawee woon kon kii bu ngeen ko delloowaatee assemblée bu yokkul xelam du ko wàññi ku mel ni Diop Sy mu ngi ci liste nationale bi mais ku nekk gis na aussi moom aussi ni mu doon taxawee Tivaouane ci assemblée ku mel ni Yaya la même chose man aussi du ma xam naa peut-être novice laay doon assemblée nationale mais nag du ma novice parce que assemblée nationale ak conseil municipal ak conseil départemental dañ koy gën a élargir rek mais c'est la même chose te jaar naa ba xam naa lan mooy njëriñu député parce que bu fekkente ni responsable la bu ñu fa indee lépp loo xamante ni ay projet de loi yoo xamante ni nii njëriñu askan wi la dañu koy voter avec responsabilité bu ñu fa indee loo xamante ni du njëriñu askan wi dañuy taxaw ni déedéet lii arrangé wul askan bi suñu waree def ay proposition de loi dañu koy def yoo xamante ni dina arrangé askan bi loo xam dina jëmale askan bi kanam te loolu foog naa mooy rôle député mënul am programme pourquoi parce que député mënul tabax mënul yàq mënul def dara député lu mu mën mooy défendre député lu mu mën mooy xeexal askanam te loolu foog naa ni kenn du ko jàngal Massata kenn du ma ko jàngal parce que tamit Tivaouane gi taxaw naa fee ba tay ci conseil municipal bi xeexal Tivaouane
kon loolu kenn duñu ko jàngal xam nañu bu baax nañ koy defee bu sooba yàlla may ñaan nag ñëpp intercoalition bi bu ngeen ko gisee takku wàllu mu ngi si nekk sàmm sa kàddu mu ngi si nekk jàmm ak njëriñ mu ngi ci nekk mais ñun ci bañeeru jàmm ak njëriñ dañuy dem fii au niveau de Tivaouane muy coalition bi nga xamante ni moom la président Amadou Ba jiite moom boobu carte rek lañ wax ngeen jël ko bulletin boobu rek ngeen lay wax ngeen jël ko pour voter ko bulletin boobu rek moo mën a fal Massata Samb bulletin boobu rek moo mën a fal ma jigéen ku bëgg Massata ak ma jigéen dem au niveau de l' assemblée défendre leen au niveau de l' assemblée poser fa seeni problème yu indi ci ay solution da ngeen jël bulletin Amadou Ba jàmm ak njëriñ ngeen voter ko ñu mën leen a dem représenter ji au niveau de l' assemblée di leen ñaan nag ci kattanu yàlla ak mbaaxam yàlla nañu yàlla may fekkee ak tal ba lépp sotti ci kàttanu yàlla ak baaxam bu kenn xuloo bu kenn xeex bu kenn werante parce que loolu baaxul ci élection ay débat d'idée la maanaam da ngeen di dem ci kër yi expliquer nit ñi le pourquoi ñu war a voter jàmm ak njëriñ dama ni Sonko ci boppam moo ñu ko waxoon en 2022 te bi mu koy wax c'était pas parce que dafa bëggoon rek de c'était la vérité pouvoir kenn du ko jox majorité soo ko joxee majorité doo ko mën a contrôler da nga koy jox pouvoir nga jox majorité opposition bi mën a contrôler l'action du gouvernement parce que bu boobaa dina am lu muy tiit am na lii ñuy wax lépp naan diw sàcc na diw nii c'est parce que tout le temps dañ doon am majorité écrasante lu leen neex def lu leen neex wax su ngeen bëggee nag kenn dootu leen wax ñiy sàcc na kii luubal na kii def na li kii deful li da ngeen di jël majorité ngeen jox ko opposition bu ko defee opposition mën leen a contrôler l'action du gouvernement bu ko defee jàmm ni ñooy ñëpp am jàmm ñu liggéey Sénégal mu jëm ca kanam te loolu c'est possible parce que am na ay dëkk yu ko am na ay réew yu ko am yoo xamante ni majorité ba opposition moo ko am te dara gàllankooru développement réew ma dara gàllankooru yu doxee réew may ñaanal ñëpp jàmm di remercier ñëpp wasalaam. di nuyu responsable yi fi toog yëpp di nuyu sunu papa yi sunu yaay yi ak sunu rakk yi di nuyu journalistes yi mooy waa presse bi di nuyu honorable mi nga xam ni moo nekk sama wet muy honorable ma jigéen Mbaye di nuyu aussi le coordonnateur communal monsieur Souleymane Khoule mu nekk ku dynamique waaye di nuyu it nag Limamou Khoule mi nga xam ni boo nee jeunesse rek sa xel dem ci mu def fi benn discours bu am solo foog naa ni bi muy wax ku ne yëg na ni l'heure est grave te ñëpp dañu war a jóg taxaw pour jéem a sauver Sénégal ci guuta gi mu nekk ku ne xam na ni Sénégal metti na nga wax ko nga ñàkk koo wax nga bokk feneen dem ba ñëgët ñépp xam na ni Sénégal metti na ñun ñu nekkoon assemblée nationale ma jigéen honorable yow doon novice parce que gis naa benn talent ci yow suñ demee ba wala coacher tuuti rek nga raw Massata te incha allah loolu dina am ñu nekk assemblée nationale ci mu metti lool waaye ñu dem am suñu courage am suñu fit nekk ñu di improviser dara parce que Tivaouane dañ ko jël dañ ko maîtriser ñun Tivaouane tout le département nag moo tax may wax man su ma gëmee sax mën naa ni Tivaouane fii ak fii la koñ bii fii la nekk koñ bii fee la nekk département bi noonu kon foog naa ni ñu mel noonu kenn du leen jënde ñoo xam ni suñ leen joxee parole sax pour ñu wax ñuy lem-lemal Sénégal metti na metti gi may wax mooy dafa am ñoo xam ni ñoo fi nekkoon ñun sax ñun ak ñoo ma àndoon ñu nekk di xeex wax ni ñun kat suñ ñu joxee réew mi dinañ fexe ba lii ak lii changé dinañ fexe ba dund gi yokk dund gi wàññeeku dinañ fexe ba lépp loo xam ni nit da koy jëfandikoo muy sénégalais da koy jëfandikoo dinañ ci indi ay saafara waaye yàlla def ñu dem élection présidentielle ñii nga xam ni ñooy waa Pastef yàlla def ñu jël ndam li waaye fan xamee ni dañuy échec mooy ña nga xam ni da nga àndoon ak ñoom démb di xeex tey ñëw yàlla def pouvoir am nga lâché ñëpp ndar gàjjoo affaire bi foog ni yëf yi yow rek mënal nga ko sa bopp
ah ñu nit ñu leen di seetaan rek comme ni ko le président du parti Serigne Moustapha waxee nekk magum lëndëm Ousmane Sonko taxaw ni le 24 mars fu mu fekk waaye na fa toog xam naa boobu naagu nan waaye fi mu ne nii de fu ne ñu ngi fay daw di wuti ay alliés ndax li leen tiital fii ñaar la benn bi mooy intercoalition bu mësul woon a xalaat ni dina am ci àdduna beneen ba ci des nag fii Tivaouane moom intercoalition bi tiital na leen waaye la personne de Massata yi tiital na Ousmane Sonko waaw li ma xam naa ko bu baax ndax Massata lu ne la ko waaye mën a waxal waaye kenn ñimewul a taxaw ni defalul dara Tivaouane wala taxawulul Tivaouane loolu ku ko wax sa làmmiñ sax mooy bañ parce que 2 ans lañ def assemblée waaye taxawal nañ Tivaouane dignement ñooñu nag tey dañoo tiit parce que foogoon nañ ni Sénégal seen loxo la nekk foogoon nañ ni Sénégal ñoom daal fi ñu toog la ñuy toog rek buñ joxee ndigal ñëpp jëfee tey gis nañ ko bi mu duggee Tivaouane benn nit topp ko loolu nag foog naa ni alerte la loolu xët la xët xam nga xët ci olof loolu xët la ko Tivaouane defal dañ ko wan ni ko carrément ñun fii mënoo ñëw en tant que parti au pouvoir mu nekk une première ci Tivaouane ngay def say liste d'investiture jëloo benn doomu Tivaouane dugal ko ci liste nationale nii sur la liste départementale loolu Tivaouane daf leen a metti parce que tey jii lu toll ni Tivaouane nga ñàkk koo jox cër bay jël sa yaakaar dem yóbbu ko faneen ak faneen ak faneen waaye nag booba ci moment boobu la sàmm sa kàddu takku wàllu ak jàmm ak njariñ jël ay doomi Tivaouane ñoom dugal leen ci ay liste doomu Tivaouane yoo xam ne nag macha allah am na ci koo xam ni moom sax moom jot naa def ay preuve am kenn du ko laajte moo tax man du ma présenté wu parce que su may nekk di présenté wu temps bi day jeex te am nañ yeneen soxla yu war a def ñu nekk ak ñoom assemblée nationale man honorable Abbas Fall ndax ma daan wax ni ma xam ngeen Abbas mooy jëree passif mais man daf ma daan wax ni ma te dina seetaan vidéo yi honorable man bu ma la gisul damay wéet ci assemblée bi ndax yow yaa may motiver parce que ñun xam nañ li na ci ñun xam nañ engagement détermination courage bi na ci ñun nga xam ni bu ñu waree taxawal suñu dëkk dañ koy taxawal jusqu'au bout kon donc waxi assemblée ay Massata dina dem assemblée pour taxaw fa Tivaouane ñun loolu tax ñoo jóg tey ndax loolu ñun weesu nañ ko ku dëkk Tivaouane koo yee ni ko ndax Massata suba bu demoon assemblée dina la taxawal danaan la waay ma yàq sama nelaw yi waay ndax Massata moom ñëpp xam nañ ko du changé li mu war a wax nag kay mooy dañu nekk ci benn liste boo xam ni mooy liste jàmm ak njariñ bu Amadou Ba liste boobu nga bokk PDS nga bokk ci Bougane nga bokk ci Macky Sall nga bokk faneen ak faneen muy pur ak fu mu manti doon wax naa ko daaw nee naa leen ku ci bëgg Ablaye Wade wala nga bëgg pur bu Serigne Moustapha wala nga bëgg Macky Sall wala keneen ak keneen bu jour ba booy voté liste Amadou Ba bi jël ko nga gëmm dugal ko ci enveloppe bi dem voté dem sa yoon parce que ñun jaar nañ ci intercoalition takku wàllu mais am na nombre de voix yoo xam ni plus de 3000 voix yoo xam ni dañ ko mettre dans l'air te loolu tey su ñëwoon yokk ci Yewwi Wal ci liste Yewwi Askan Wi pratiquement kon dinañ ëppalee sax Tivaouane plus de 14000 voix wala 15000 mais erreur boobu nag la ñuy bañ parce que gis nga fi mu ne nii l'heure est grave gis nga ñii fi nekkewuñ fi lu dul wax képp lan fi nekke maaman ñu jox la ni la waa ji wax nee na yow da nga ni damay tabax mën naa tabax ñu nit la ciment ngay continuer naan mën naa tabax ñu indil la turel indil la ndox indil la peel ak lépp nga continuer naan mën naa tabax mais doo tabax da ngay tabax te noppi te bàyyi sosalaate bi bàyyi saaga bi Me El Hadji Diouf daf daan wax ni waa Pastef saaga rek ku wax ñu saaga la man moment boobu dama daan toog naan mais Me El Hadji Diouf day wax lu ko neex rek mais saaga yi xanaa mais man maa ngi door a gëm ni waa Pastef benn argument lan am muy saaga
ndax man ñi ma doon tagg démb naan ma yow Tivaouane mënul am ku mel ni yow tey jii tey ñoom ñoo may saaga xam naa bu ngeen liiree commentaire sax ñu ngi commencé di saaga Massata mais ñun loolu ébranlé wuñu ñun Tivaouane jaral nañu lu ne saaga ñu ndax Tivaouane ça ne nous fait ni chaud ni froid du tee li ñu war a def dinañ ko def kon dal leen manipulation bi arrêté leen ko Tivaouane xam nan bu baax nekk fii naan ay dugg na fii ak génn na fii Ousmane Sonko nangam jël na doomu Tivaouane ñun ñii ñoo jël doomi Tivaouane parce que ñoo ngi nii di jon di wax ak yéen ñoom nag suñ manee nañ ñëw toog fii ni ana kin investir kon donc foog naa ni réew mi metti na metti goo xam ni bis bu ñu xoolee ba ñoom ñu am majorité assemblée nationale di ngeen fa gis projet de loi bu ngeen mësul a gis ndax ñu ngi dëxëñ seeni projet de loi làq ko seen ginnaaw ñëw di leen naxee daggitu bonbon ngeen voté leen nag mooy dinañ jooy lépp luñ mën a jooy dinañ ko jooy parce que gis ngeen bu yàggul Cheikh Omar Diagne saaga na fi suñu kilifa diine yi moom mooy kan bay taxaw naan Seydi Hadji Malick ak Cheikh Amadou Bamba li nu def dañ ko war a revoir dañ ko war a xoolaat yow kooku jàngal say maam jàngal say baay yow duñ ko corriger li Serigne Cheikh doon wax ni Seydi Hadji Malick maftuun alayhi la kooku kenn du ko wax ni ko lii nga war a bind ak laa ndax daa jàngal ñëpp kon donc ñoom nan arrêté ku wax Ousmane Sonko nangam ñu convoqué la dig bërki démboo Njaay dégg ngeen Samba Ndiaye ñu jël ko nommé ko ñëpp di tëb di daal ba fi mu ne nii daanaka seen parti bi léegi mu tas de yëg ngeen loolu waa passé fi mu toll nii daa am ay pro Sonko am pro Diomaye parce que yàpp président de la république weesuwul président def décret nommé nit nga ni ko da nga koy dindi yow yaay kan ba koy dindiloo ñun nommé wuñ keneen Diomaye la président la sénégalais yi fal mais gis nga Diomaye bis bu xoolee xaw ma dina dindi Samba Ndiaye du ko dindi mais bis bu ko dindee sénégalais yi génn ci moom parce que nag nit da ngay mat li nga doon mais dégg nañ tontu bu mu ci wax nee na loolu Ousmane Sonko moom la concerné ay waxam la Diomaye commencé na am fit léegi de mu ngi jéngu de Sénégal nag wax fi Sonko ñu jël la yóbbu kaso nga saaga Seydi Hadji Malick saaga Cheikh Amadou Bamba ñu yóbbu la palais looloo fi am loolu moo fi am loolu nag il est temps surtout ñun waa Tivaouane ñun ñoo ko war a faj ñun ak waa Touba ak képp kuy muyoo ci turu Serigne Touba wala turu Seydi Hadji Malick lii da nga ko war a faj parce que nag kilifa diine moom du caaxaan ndax nëgë ni mënoon naa fekk tey ñu nekk ci pëccëxoo mu metti mais ñoom sunu maam yooyu ñoo tax Sénégal heure bu ñu demee ba yaakaar ni dina tàkk seen ñaan mooy teewaat Sénégal ba ñu foog ni dara musu fee xew kon sénégalais yi Tivaouane li ma leen di wax mooy nanu xippi suñuy bët xool amul kenn ku fiy ñëw naan ñu kii laa joxoñ topp ñu ci joxoñu kenn ñun Tivaouane ñooy xool ki ñu arrangé assemblée nationale ki nga xam ni tey suy dem yóbbaale siwa Tivaouane bu ñu indee ndugguma mu ni leen defal leen fii wàllu waa Tivaouane ma yóbbul ko ñun kooku lan soxla mais soxlawul koo xam ni day ñëw naan ñu ma sàmba laa joxoñ te moom xamul sax ma sàmba parce que dégg naa sax nee na moom xamul tête de liste bi waaw xamoo yow tête de liste ba pare di bëgg ñoo tànnal loolu yéeme na di élection yi du élection parti du élection coalition du élection lenn xam nga élection wu lan la gox-goxaat mooy ku nekk yaay tànn ka lay taxawal assemblée Ousmane Sonko du mës a taxaw assemblée nationale naan Tivaouane tali yi baaxul wala nangam bu leen ko yaakaar de te beneen alerte tamit dinaa leen ko wax mooy tey jii ñoom ñi ñu bëgg ñu yóbbu leen assemblée bis bu ñu leen fa yóbboo kenn sañu cee taxaw di défier benn ministre Ousmane Sonko ku ko ci defit tëggu ndëndëku sémmiñ lay doon neex benn naqari benn ndax comme ñoom ñooy wax naan ndigal jib na kooku soo demee doo amal Tivaouane njariñ yow ka la jox ndigal rek kooku ngay wéy ay ndigalam
ñun nag jàpp naa ni ñun moom kenn duñu abal ay bët ba naan ñu xool leen fii ku ne gis ne ñun taxawaay bi am Tivaouane ma jigéen mii li ma gis mu koy waxe xam naa ni am na lu ne ci moom te bu demee ñëpp dinañ xam ni Tivaouane amaat na beneen député kon donc nañu takku nañu taxaw nañu xam ni Tivaouane gii dafa am ñu ko fondé fii xay yi cëpp du ñëw fii du ñu tànnal ay candidat nanu am suñu fulla jeunesse bi gis nañ taxawaay yi ma daan am ci ñoom gis nañ taxawaay yi ma daan am ci Tivaouane képp daan naa tudd dëkk sax nit ni ma dëkk boobu day musumaa xam ne am na Tivaouane parce que man loolu laa gëm man du ma xeeb doléance su kenn daan naa dem ba assemblée taxaw war a yéeg 15 minutes après fu ne ma woo fa tàppe fa di woo interroger ay nit di leen laaj lan mooy seeni doléance ci gox yooyu loolu def naa ko ba tàyyi kon donc kàddu yi mu ngi gudd waaye dama bëgg rek ñu xippi suñu ba xam ni ñun Tivaouane ñooy tànnal suñu bopp ay député ñooy tànnal suñu bopp ñu ñuy représenter assemblée nationale te incha allahu rabbi def nañ fa liggéey boo xam ni war nañ koo yeggale te yéen la ñuy xaar ngeen yóbbu ñu yeggale ko bu ngeen ñu fa yóbboo dinañ koy yeggale te sànq dégg naa sax sama jigéen wax na ni député amul bilan amul programme dëgg la parce que loolu du rôle député mu naan damay teg sama programme mais ñun am nañ programme Tivaouane de waaw sama programme xam nga lan la Tivaouane ku ne xam na ni industrie minière yi bari nañ fi te la fay liggéey ci doomu Tivaouane bariwul loolu sama programme la bokk pour jeunesse bi di Tivaouane ku ne xam na ni amul assainissement yëfu état la loolu suñ programme la bokk fexe ba fépp fuy taar ñu taxaw ñi nga xam ni ñoom ñoo ko war a taxaw ba yàlla def incha allah Tivaouane gépp am système d'assainissement bu baax beneen bi ci des tali yi dinañ fexe ci suñu programme la bokk tant que Tivaouane waxuma Tivaouane kese nag de mais département bi yëpp parce que ku ne xam na Kër Saala Mbata ak Kër Saala Dërgën ku ne gis na yoon ba nam mel ku ne gis na Koul 0 kilomètre de route amu fa ku ne gis na Mbayeen ku ne gis na Nganjuuf ku ne gis na yoonu Pambal bi kaas naa ko wax lu ne ba fi mel ni ñu ngi koy mais arrêté nañ liggéey ba bis buñ delloo ci kàttanu yàlla duñ leen may jàmm tant que tali bi ñuulul tali meewaan bi kasaalika tali Kër Baaba tali Kër Malle ah tali Kër Malamine bi cil maxa boo xoolee tey jii nga jóge ngaay jàdd romb Mérina Dakar Pekes cil maxa kuul wax naa ko léegi ñaaxeen ndànk mais foofu kenn mënatu faa jaar loolu ci suñu programme la bokk suñu programme mu ngi bokk ci fexe ba Tivaouane am ay centre de formation yoo xam ni dañuy jël jeunesse bi di leen te dugal ñuy liggéey suñ paree génnee mën a dem GCO am qualification mën a dem CEPHOS mën a dem ICS pour mën fa liggéey suñu programme bokk na ci bépp jigéen ñu fexe ba financement yi taxawu ministre yi taxawu leen parce que nag Sénégal budget 7000 milliards destiné wuñ ko pour yeneen dëkk yi di bàyyi Tivaouane ñun buñ demee lépp lu ci waa Tivaouane war a am duñ leen may jàmm tant que indiwuñ ko fi kon donc loolu ñun suñu programme la boo xam ne ñun dañ ko war a défendre au niveau de l'Assemblée nationale pour que Tivaouane loolu lépp ñu bàyyi ko xel Tivaouane ku ne xam na ni dëkku Seydi Hadji Malick la ku ne gis na gàmm ni muy mel war nañu fexe joxaat gën a jox cër Tivaouane ba nga xamante si nii 5 mois avant gàmm wala 6 mois lépp luñ fi war def dinañ ko commencé tàmbali ko liggéey ko ba nga xam ne bu gan yi ñëwee dinañ ñëw ziar si wala gàmmu si paisiblement kàddu yi mu ngi gudd loolu laa ni woon naa ko ci toftal di leen sant di leen gërëm salaamaaleykum